kon tey ñi ngi tàmbaliwaat beneen marsiya sëñ Moussa Ka tuddee ka yokku gisaaw sako nga xam ne mooy tukki Sëriñ Ibrahima Mbacke moom Sëriñ Tuubaa bi mu demoon ba mu tukkoon ci géej gi ci ndigal Sëriñ Tuubaa moom ñu bëgg a nettaliwaat bismillahi rahmaani rahim ñoo leen siyaaru doomi Seex Bamba ka topp jéegoom ya ba dem maa yomba Sëriñ Moussa ne ñoo leen siyaaru doomi Seex Bamba ka topp jéegoom ya ba dem maa yomba nee nañ garab lañ fa gajeeg fay saxee dogi tuwéy mooy baara baare saxi doom moo di baay kilay suti maam jaara moo jara sargal moo yoyo siyaar cay doomi jaan dangar la judduwaale ngooloo la dim jas sulgu ñu jaare Sëriñ Musaa neen déglu ma wax la waral tukkee ma kon nga siyaare ko ban ca yool ba Seex Ibra Mbàkke ne ca weeru koor la Bàmba ñëw fa moom digal ko yoon wa gis ko fi Ndakaaru dalu ko gis Luga ba dalee waaru mu naa ko bu ñu waree demal ma Kongo ngir mottalil ma adiya neema gongo adiya sooy ba digga woon ak Muusa la digga woon maag Yàlla rabbu Isaa moo di juróom yati atam yu matam mat te boole koog nattu yu riiteg doo tawat loolaay canum jigéenu wóoru lay ni dootuñ may samiliku doona may ni ngir àdduna ak laaxira dig ma doon goro ku ne ni yaa ma jëlt naa sama goro ma denc laaxira te gedd duniya fase ko faw dooni sunya dumu ko baade siw gi maa ko bata na dem siya goorum wala mi xata bitula si la daana saara tura bi ma la belahi loo mutarra waylu liman ila nazara maala ligaya naala min te naw maala li la ma seexi ma xibaar ca baayam loola waral tukkee ba moo di yaaram Bambam ko naa dugal saxaar ba galwaa ngir mottali na ci ànd ak balwaa sax ala seytaani nda galwaa kaw ni xalima man kafaa ni balwaa ni ka bul paas ci xaalisam kenn ku dul yow li fekk ba ngay del si yaay man may yow kori wa am fukki fan ak juróom ñaar mu xeeb ba kebaar yi dem du gi saxaar ca yaaya far la jàll wey Ndakaaru banque ba jox ko xaalisa muy waaru mu dal di ñaan borom darum Ndakaaru alala tuurub kongo bee seeg daaru mu naan ko ñeen fukki junni ngay tonti te ba fi ñeen fukki junni garanti wala nga toog sa mbong ya duñu walaabal doo am ni passeport li nga foon du laabal Sëriñ Musaa ne Sëriñ Ibra keroog la dugg dem gisee ak borom Ndar koñ si ba dal yu koy siñeel keley mbër ñeent fukki junne ya mu dénkoon banque la dal di laaj paase ko Ceerno Tekki ila ne bi wajatu fi Ndakaaru sikran bi xat ku kibal makaaru gaaw la dal xëy Mbàkke baari manaa koy Ceerno Ibra yaa di ngaari lu bukki wiir dana del si daaru yàlla nga del su Mbàkke del si baari xarati yoma sabtira bee safar li xidmatul muxtaar abdal basar Bamba ko wax jën safulan baada lu ko tere pramtu Bamba yo waada Sëriñ Musaa neem gaaw la Bamba xëy Mbàkke baari gaaw la Ceerno xëy Mbàkke baari ka xëy ca jëy sa sin fa Mbàkke baari moo xëy ca jaaw sa sin fa Mbàkke baari wallaay ka yeesalaal bisub tukkee ba jaar na aji na umraam na yool ba xaaram ja ak jalaal ja moom la sangoo fam nooru def eeg nooru jal bi rangoo
dëddoonga ak tawhiid jamam la yóbbuloo weccilu ko yàlla sëriñ bay jalla keroog sëriñ Musaa ne keroog la war wataam ba jaari Kawlax tàggoog murid ya xam ne baay ba du ko nax Tambacounda la jaari kër Ibrahima murid ya teeru ka teeral ko di ko mar am na fa ay fan di bégal murid ya waar leen cay baay ba tey bugal marid ya xëy jàlla xaay wàcc fa jaari Bamako ñu naa ko sigil teen sa baat ca Bamako mu am fa ay fan jàlle wéy bo waate ñu naa ko yaay doome sa ngub waa Mbakke mu daldi wal wataam ba jàll Abidjan murid ya daldi xam ni am nañ maxraja murid ya nekkoon Abidjan kay teeru seen wata yaag watiiri léppay tuuru nee na ma fanweeri watiir ak yett ñoo ma fa doon teeru keroog ni sat góor ñaa jigéen ñi ñëpp ànd sañse teeru ñu wer mel ni Bamba delsi mu jaari kër Seex Maame Gey fanaan fa juróomi fan ñaana siyaara naa fa mu dal tabi gaal gu tudd général di la clair garaar ya raw na général mu am fa ay fan war ca gaali ndox ya jël Grand Massa ñu jóor ko sox ya asabal mi la fi Grand Massa xablu mu baari siwaani xal Massa Bamba ka wax waxtu mu muy jaaral rabbal wara Grand Massa duñ gaaral ila ni bi wajal fi kambe bisa maa ko xibaani ya du yungu bisa mu jaari lome jàll wi duwaalo di rocc doomi astawaalo jaar kutunoo paake ba teer li mbër wali mu rocc mboor ya baay ba naa ko yaa wali nafa ani naafiw fii li mbër wali bi ma bi yax biti ni kullu wali am na fa ñaari fan di wër barab ya Cheikh Bamba daal liggéey ak garab ya ak julli kaay ba Cheikh Bamba julli woon Cheikh Ibrahima Mbacke julli woon fa lu man mu rocc mboor yo daldi wéy pour santi te visiti wuñ passeport ba ngir santante Sëriñ Musaa ne mu rocc mboor yo daldi wéy pour santi te visiti wuñ passeport ba ngir santante tubaab yi ak soldaar ya ak sandarma wala tubaab yi ak sandarma ak soldaar kenn mësu ko commandé fii ba Kaasa kayitu vaccine waak passeport ba ak carte d'identité waak aleel na tuur ba Sëriñ Musaa ne kayitu vaccine waak passeport ba ak carte d'identité waak aleel na tuur ba tax na mu raw député ak général fu mu jëm ñu naa grammaire bu général tax na mu raw député yaa ki général fu mu jëm ñu naa grammaire bu Sénégal doomi grammaire bu Seydi Bamba dugal première ba taxaw maa yomba waa nguuroo dañ ko sàkkaloon ay gaynde naawatu leen ko moo di doomi gaynde keroog la wéy continuwaar ñuy waaru waa nguuroo teeru koy teral di waaru Sëriñ Musaa ne keroog la wéy continuwaar ñuy waaru waa nguuroo teeru ko ni Tuuba ak Daaru mu xam ne teeroo ki teral di maajal ñu rawul ak toroxal ak di waajal muy balaa siwil am faay fan nit yi fan ak la yàlla yokkaay fan Alaaji Mbay Caam moo ko fab dalal ko réew mi siyaar si murid yi yor ko foofe la julliwaat julli tabaski julleem bi weete weet gisul waa Mbàkke Sëriñ Musaa ne fukki nit ak ñaar lañ juróom-ñaari murid juróomi tiijaan réew ma naa cay jële yit xar mañ tabaski nee na ñetti junne lañu ko jëndee seeni borom di janni
moo fay koroj Bamba gi amul muuru koor juleem nga wéete weer gisul geneen góor robi xedaf la man de saka la Bamba way def muuru koor xer saka Cheikh Ibrahima wey yàlla fu naan bu ñu wiili julli fa lambar na tubaab yay boole waa nguuro boole ko magum sàndarma mu tudd Samba Njaay mu woon ke réew ma Sëriñ Musaa ne booba am na juróom ñeent fukki at tegal na lu mat juróom benn ci ren màggat na Sëriñ Musaa ne am na juróom ñeent fukki at tegal na lu mat juróom benn ci ren màggat na nee na ko maag Seex Bamba noo fi nekkoon maa ko fi daa wétili maag borom kum diggante postuli di maag lambar na ma sunu fee tàggoo ba duudu merenu ca Muhammad lañ na fi déplacé maag Bamba ñañ sancoon France nee na ka téeméeri góor yañ sanc ak juróom fukk seen mbubu yaa ngi nii yow sa baay mooy pank Masamba Njaay naan sa Ibra téeméeri góor yañ sanc woon ak ñeent fukk seen mbubu yaa ngi nii yow sa baay mooy pank sa baay ya noon duma ñi ngeen daa sanc wallahi ab leen du cëb tànk tubaab ya ak soldaar sa xëy nañ di ko jóor sax yéen tànk ba ca wextu yoor yoor ba mu wuree ñi seen mu muuru bind la beer naa ko Bamba yaa ngi dund kafaan yal baaxil ma maata sarmada wa bi baqa yey yesu rahmada Bamba ko wax loola du rocci ruuga yàlla ko ëmbëg Mustafa cey góor ga keroog la Samba Njaay ñu yor Seex Ibra wan ko fa saamoorek ñeneeni xabru ak ndaw si doon mooy yàlla fi ma yomb fi kanamam ngir na xelal Seex Bamba Seex Bamba jéppi ko ba génn néeg ba muy sànni gaal yal daldi faatu booba wan ko fa teen bu Bamba bind ngir mar muy balla mel ni meew te dàq suukar nee na keroog Seex Bamba yor nag sa talaam suba ba ngoon naanul ba weññe di ko faam mu bëgg jàpp julli tak waxtu takkusaan garde ya naa doo fi jàpp doo fi naan mu wàqi fay doj ndox ma daal di ball feew ba tey jaaraama sibtu ball nee na ko Bamba lam fi def ciy xar baax su ko defoon ci xol yi réew mi sax baax waaye da ko fab lépp yóbbu Sénégal yow sax da ngay jël si bagage ci sunu gaal gi nga tabbi woon mu tudd Fagol lamboonu mbooti fulki Cerno Ndogol man Samba Njaay duma boroomi xar baax waaye boroom xëri mi ñooy xam waaju baax ni ko dëkkal ma walla fa sa baay daa bindi di tagge njool maka tey xiif ay jànni juróom ñenenti maa nga ñoo fa nekkoon ci jamonoy Seex Bamba yàlla yor kun genn fi des léegi falaa di toogi man Samba Njaay léegi ma dee ñu googe ni ko dikkal ma walla jàkk jëm daa julee réew maa ngi koy siyaare leer ya joli ni ko dikkal ma walla doju wiir sorewul ma da juróom benn fukk ak ñetti asal ci kilomètre ma nga dund maa yomba kenn du ko xuus sa baayu xul mu bël ba ni ko dikkal ma walla la ba yëfaram bañ jaaxle ba woolu leen fa ñu dajawoon ngir jaaxle te wax la seen limba di ñetti téeméer yu tax juróom benn fukk yett ñu wóor ñaadi Faranse ñaadi lambe yàngale ak i nation yëpp ñu wax baagale ku ne bindoon na say wax ak say nattu ak say xërëm taxul mu fàtte waxtu nattu yi ñaari téeméer la Bamba mooy góor yu tax juróom yett fukki juróom yu wóor Seex Bamba ne loolaa di laayey Bàqara natt bu nekk rey na téeméer ñuy xare tag nañ ma natt yëpp ak balaaya te mosula téema xëy di jàngi laaya ni ka ma delu wax la waxi Ceerno Ibra ak Samba Njaay lambar na naa la xayra am nañu ñetti ban fataati manga ya di ñaan di jullu di saare pàkke ya Seex Bamba julli woon na foofay rakk jaayante fa xayru wala jol ma ko bayatoo fil bari tax da sajara
musidul waam yi fajara Bamba ka foofe faroon garab ya loola nu may sum yi yaa garab ya Seex Ibra Mbàkke delu wey fa njoole fanaan fa ñaaru fan fanaane xooli nee na ma taalu bi jini nga foofu Sëriñ Musaa ne Seex Ibra Mbàkke delu wey fa njoole fanaan fa ñaaru fan fanaane xoole nee na ma taalu bi jini nga foofu yu ëpp nun ña foofa kayaa fi koofa naa ku yóbbu gëm ku yóbbu weddi gëm naa gumba dafay param du njàccaar gis na mu jaari Kongo bels wii maa yombo Masamba Njaay tekkal ko jéegoy Bamba mu wey Gabon dalo ko wey Konaakiri waadu ma naan ko Ceerno Ibra yaa gore hadiyati safar la daa Konaakiri lil Mustafa naa Ibra Manaakiri gaal ga di daw ci géej ba daw me te kenn du ñu komaan mbaa mun me malakin yi malukin di daw mi maat kafaan yi di daa te sew mi Sëriñ Mbàkke bal réew mbaafli dem nga ba galwaa gaal ya jaaw la ba fili Sëriñ Kongo bal se Sëriñ Kongo bal se réew mbaafli Sëriñ Mbàkke bal réew mbaafli dem nga ba galwaa gaal ya jaaw la ba fale ila nabi wajati da baafali qabli ma biyanaaro baafali Sëriñ Mbàkke marhaban wa saalan yaa topp géej topp mboor ma aalan Sëriñ Mbàkke marhaban wa saalan yaa topp géej topp mboor ma ahlan Sëriñ Kongo bel se ak limbar wali ak doju wiir Ceerno Ibra yaa wali Sëriñ waa Garam Mbasa ki Casamance wóor nga ko wóor te gisoo ba kuy sa maas Sëriñ géej Ceerno Ibra géej yaa jëli góor ña daam bawoon fi géej Sëriñ Ceerno Ibra yaa gëm Bamba yaa taaru yaa tabe te gëm yonen ba yaa yokk njàmme yow mi dem naa yomb ba tax mu yandoo tagga Seex Bamba Seex Ibra Mbàkke topp jéegoy baayam bi teeki biir tabee ni moom mooy yaaram yaa tax mu def yokk gisaaw sa góor yàlla na yokk Mbàkke bala yaay góor borom jaloor yokk ay jaloor yaay jokkroo doo Bamba yaaraw fóori tasilu ma sabati li Mustafa yi axna yamini an hasan wa min fayi nit fa na ñenat ci weeru tam xarit la ñëw Ndakaaru gaaya teeru na arit mu jaar jël Seex Moodu Jóob fa Daaru Xaan yaa sibtu man jaara ma feeru Poroxaan sa tukki bee ma gën a neex dem Makka may ma ca yool ba maag bitoogu waa Kanka wajal masiri fa xaajin wa jiyaat la Bamba wax ca yool ba mooy sunu muraad xar baax ci kaw xar baax sosoo ci xar baax di xotti baax kan ma la tere baax géej gu sosoo ci géej te dëkke duusu kan ma la naxal nebbal du xuusu Sëriñ Musaa ne géej gu sosoo ci géej te dëkke duusu kan ma la naxal nebbal du xuusu ko doon ay jaloore doon ndam ya yaa doon mbër ma nga lambi mbër ya ñetti limoon bay foote tey alaaji nandoowu leen ci Bamba cey sunu waaji yal na nga boole mboote ala baari ci dara jaam ak mboote ala bari amina amina ni la amina ci dara jay Seex Bamba kay maamoona barke Xaadimu Rasuulillah